Moustapha Niang tey ñu dégg li nga xamante ne ni moo xew file ci quartier bi muy bébé bi nga xamante ne ni mos nañ sànni nañ ko fi ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi ci ay leeral rek naka la fi demee. auzu billahi mina seytaani rajim ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. waaw lii nag du fi lu bees soxna si parce que defe naa bii mooy 8e fois 2 mois ci ginnaaw amoon na fi. 8e fois ñu fiy sànni ay bébé. 8e fois ñu fiy sànni ay bébé fii ci West Foire foofu ci piste bi ci côté Mango gi mooy juróom-ñetteelu xale yi ñu fiy sànni du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon du ñeenti yoon ay yoon la mooy lu ñu métti nag di ñu lu naqari ñun daal dañoo xëy suba teel ñu woo ñu téléphone ne ñu am na benn bébé bu ñu gis foofu. lii sama waru gar man tant que délégué de quartier ma def ko ma woo autorité yi woo commandant Faye woo Masor Fall wax leen ko ñu ne ñu ñoo ngi ñëw ñoom it ñu def comme lañ daan def jël seen matukaay daw ñëw biñ ñëwee fekk nañ fa liir bi muy xale bu góor ndeysaan bu rafet ndeysaan ñu def seen enquête bi ñu defee seen enquête laajte nañ kan moo ko fi sànni wax nañ leen ko ba jël nañ borom saret bi ñu yóbbu ko mais lu ma ci mënti wax mooy autorité bu ñu ma seetaanee télé ñoom ku ma ci gisul gis nga sama lettre West Foire fi mu toll nii affaire bii nii am nii volcan buy tàkk la wax naa ko ba tàyyi nañ ko ñëw faj parce que volcan buy tàkk ci diggante nit ñi ak ñi nga xam ne nii maanaam du ñu def yoon ba pare yaakaar na ci yoon lañ nekk loolu mooy danger bi parce que nit bu dëkkee ci teeg bakkan la war a dëkk waxuma la liir bu sànni ñu fiy dee ak mbalit mi rek chaque jour bis bu nekk ñu agressé si nit bis bu nekk ñu dajji fi magasin wu jaambur te loolu lépp wax dëgg yàlla dëgg rek laay wax faraluma leen waa Foire ñi ngi def liñ man moo tax encore une fois may woote di woote général Fall ne ko sakkal Moustapha Niang mi ngi lay woo nga dooleel gendarmerie Foire jox leen ay matukaay jox leen ay oto parce que loolu doo nga koy mën a faj parce que. d'accord mën nañu xam liir bi moom ci yan anam la kon ñëwee ci borom sareet bi ndax dañ ko dugaloon ci mbuus wala dañ ko lëmasoon wala naka la ñu def ba mu teere ci sareetu li nga xamante ni moo di sareetu mbalit bi. waaw xam nga fii soit nit ñu bëri dañuy jël seen poubelle mbalit yi teg ko ci buntu kër yi maanaam ñiy sànni liir yi ñaari ñi ci jàpp ñëpp duñ dëkk West Foire. moo tax ñuy wax nit ñi ñuy prida bañ seen poubelle mbalit yi ñuy jël rek teg ci buntu kër yi waaw bu ko defee borom sareet la ñuy fay xam nga borom sareet bi da nga koy fay ne ko chaque jour ñëwal jëlal ma sama mbalit au lieu que nga xaar ba borom sareet bi ñëw nga génnee sa mbalit nga jël teg ko ci buntu kër gi ñu jël tooxi doona boobu def ko fa bu ko defee borom sareet bi day ñëw takk mbuus gi def ci sareetam mais nag bu demee ba ca oto mbalit ba waa oto mbalit yi ñoo koy vérifier parce que ñoom am na ñu nekk foofu ak buujumaan yi di vérifier li nekk ci sareet yi bu ñuy vérifier nag di dagg mbuus yi ci la ñu gis liir bi mu nekk noonu ñu jël ko teg ak côté woo ñi ñu war a woo ñoom itam woo délégué de quartier woo gendarmerie woo sapeur pompier ñu def seen liggéey mais vraiment muy affaire bu ñaaw may wax sama mbokki jigéen ñi ñun ñëpp jigéen ñu jur waaye nag xam ne itam doom boo ko juree am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne boo leen ko joxee ñu jël ko man mii ku am sa doomati bëgg koo sànniti ngir yàlla kaay wax ak man ci njëkk ak teraanga man danaa la ko yoreel boo bëggee ma yoreel la ko ba màgg ma jox la ko parce que am na ñu bëgg doom mënuñ koo am te doom bu nekkee tekki waaw gis nga doom mooy boo xam ne dafa jaar ci yoon ak bu jaarul ci yoon soxna si bay tekki yàllaa ko xam doom ji yoonam nekkut ca lu bon la kon nañuy suturaa suñu bopp di takk suñu fit bu ñu ndog dalee xam nga doomu aadama ndog da koy dal man ngaa def loo xam ne nii yow bëggoo ko woon a def mais ndogu yàlla la mais boobaa da ngay jël ndogu yàlla nga teg ko ci sa kaw nga waxtaan ak sa xel waxtaan ak ay nit bu amee problème day dem ci ay jege ñaalem ñu waxtaan ak ñoom ñu jox ko idée boobaa xale bi dana dund moom du dem kaso xale bi dund mën naa tekk dara ci réew mi mais lii dafa ñaaw vraiment ñun nag ñu ngi woo préfet ne ko di woo gouverneur di woo sous-préfet monsieur le maire ne ko gis nga lii nii bëgg nañ ñu jóg ci nag parce que nag il a temps jot na ñu jóg ci parce que kat waa West Foire mer nañ de waa West Foire mer nañ trop parce que lii nii kenn ku nekk na def boppam rek bu fekkoon ne ci buntu këram la nekk kenn ku dëkk Sénégal rek na toog mu toog buntu këram bu fa lii nekkoon ba xam dana ko neexam du ko neex waaw
moo tax ñuy woote waat encore une fois. d'accord ndax liir bi ngeen ko gisee jotoon na nekk ak li nga xamante ni moo di bakkanam wala moom nu mu demee. déedéet liir bi dafa fekk mu génn àddina ñu lëmas ko ci benn morceau dugal ko ci benn pënu teg ci benn plaque di xaar autorité yi ñu ñëw mais liir bi moom ñàkk na bakkanam. ndax borom saret bi jot nañu ko laaj ba xamul ndax fu mu jëlee liir bi xamul ci mban mbalit la ko jëlee wala. waaw information yi borom saret bi biñ ko njëkkee laaj fële nga xam ne booba takk der yi ñëwaguñ dana xam na fu mu ko jëlee mais bi ko takk der yi jàppee bi mu demee mu toog ba ci yàgg muy xaar takk der yi mu dem yoonam bi mu demee yoonam ba ñu woo borom saret bi parce que xam nañ ci moom saret bi mu woogu mu ñëw bi mu ñëwee dafa changé version dane moom xamul fu mu ko jëlee waaw laa nag moom gendarmerie mooy def liggéeyam waaw. moom jamono yi anam gendarmerie da ko yóbbu wala. waaw gendarmerie jël nañ ko yóbbu nañ ko brigade pour def seen enquête wéyal seen enquête comme ni ñu daan ko defee. d'accord gannaaw ba ñu waxtaanee ci liir yi nga xamante ni dañu koy sànni tonton la tey lan nga xalaat ne loolu mooy pousser jigéen ñi ngir ñuy jur seen doom yi di leen sànni ndax gis nañu mbir yooyu li mu bëgg a li mu nekk ci li nga xamante ni moo di réew mi nekk na loo xamante ni ràññee nañu ko ci at yi lu nekk loo xam ne lu bëri la. waaw comme li may wax ndogal ak ñàkk gu bëri parce que réew mi vraiment boo seetloo man exemple damay def certificat domicile fii di fayee ko nit ñi 250 mais chaque jour bis bu nekk ma gis koo xam ne nii amulum lekk ma jël ci condamné bi jox ko koo xam ne da nga koy gis muy xale bu jigéen jekk rafet mel na mu war a mel ñëw di la ñaan lu mu lekk wala mu jël ordonnance su 2000 francs xoolal soxna si ku jël ordonnance su 2000 francs ñëw ne la ordonnance bii laa bëgg a jënd xam nga fekkoon ordonnance su 45000 la 100000 150 nga ne kii daf may dóor waaye ku jël ordonnance 4000 francs 2000 francs ñëw ne la sama ordonnance bii laa bëgg a jënd nga xool ko docteur bu bind ko tey heure bi nga xam docteur bi ko bind loolu ñàkk la lu ci ëpp ñàkk la nguur gi nañ jël seen matuwaay xale yi dañoo sakkan ñu war leen a toppatoo xale yi tamit parents yi yenn saa yi duñ dégager seen responsabilité ci seen doom yi ndax tey da ngay nekk ak xale boo xamante ni tey doo xam fu muy yendu doo xam fu muy fanaan doo xam ci lan lay nekk yow lijjanti woo loolu lépp mais li ngay gën a compter mooy moom na lay indil xaalis wala mu lay yónnee xaalis mais quant à fi mu nekk yow doo ko lijjanti. foofu ñaari yoon ñoo fa nekk am na yoon boo xam ne parent bi amul lu mu jox xale mënulu ko dara bëgg na koo yar bëgg na koo téye mais amul lu mu ko téye parce que amul lu mu ko jox amul lu mu ko fay école ubbite école baa ngi jot ñaata la ñuy fayal xale yi fii Ouest Foire ay privé ñoo fi am fii Sardin la da ngay dem laajte xale bu nekk ñaata lay fay inscription ñaata lay fay chaque weer mais ku amul salaire nan nga koy faye man fii gis naa fi borom kër yoo xam ne buñ añee duñu reer buñ reeree duñ dékki waaw kooku naka lay mën a yore xale nguur gi am na ci responsabilité de. dañoo voilà ñëw nga dañoo war a taxaw seetlu seet ni ñuy cadré doomu aadama yi aussi ñu defar ay société nit ñi di ci liggéey xam nga réew li koy yor mooy système il faut que ñu def système xam nga système rek du ay milliards système mooy nga defar société yu ndaw dimbale société yu ndaw yi nit ñi liggéey loolu mooy système mais bu fekkee da nga ne système rek damay jël ay 200000 300000 80000 yónnee ko ay nit ay wéef dimbale woo leen nit ki li nga koy def pour mu am jën bu mu lekk jàngal ko ni ñuy nappee mu dem nëpp jën bi génnee ko jaay ko aussi société yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ngir yàlla na leen nguur gi dooleel xale yi liggéey ci du man ñi contourné parents yi ñoo saakane seen doom yi ci laa bokk damaa contourné ñàkk ak mën a yor seeni doom moo tax ñu daw seen responsabilité parce que boo amul foo jëlee pour dundal sa doom munoo koo yor parce que xale xëy mu amoo loo ko jox ndékki munoo ne ko da nga fiy toog ba jant so añ jot du añ kon parents yi maanaam bu dee 100 yu taxaw 90% système bi la système bi ñoo war a jóg toog xoolaat parce que addina bu sensé da ngay sensé dem ak ñoom xam nga Allemagne lu tax ñu mën ci monde bi système la ñuy doxee Allemagne Mercedes luñ ko tuddee oto baykat xam nga lu tax parce que oto Mercedes bu njëkk a wàcc ci Allemagne baykat a ko njëkk a wàcc